ñaar xale ak ñoom ci géew bi diggante Niang bu Ndaw ak Pax Yaay bu Ngéwél gi Pax Yaay moo yor ginnaaw bi Pax Yaay ak Niang bu Ndaw Niang bu Ndaw ak Pax Yaay Pax Yaay moo ñëw ginnaaw noonu Niang bu Ndaw ma ngem lu weex Pax Yaay moo ko biir léegi nii Pax Yaay ak noonu di wër géew bi Pax Yaay noonu di wër géew bi Niang bu Ndaw noonu tamit Niang bu Ndaw noonu tax ngemam li daa ñu maa ñëpp a ngi si géew bi waaye noonu ci am lu muy wax yaa ñaari xale yaa ngi noonu wax yaa ngi noonu Niang bu Ndaw noonu tamit waaye Niang bu Ndaw noonu Pax Yaay noonu moom tamit yaa ngi naan si banteer yi jig leen Niang ak noonu defal ngemb li meetaan aw gaa ngeen waaj a wëkkul ci bëre ay gaa ngi xool lu taxul kii baa ngi noonu yaa tamit ñoo ko yaram Aliou woone leen yaa ñu wan ginnaaw
baax yaay ak ñaamu ndaw ñaar xale yaa ngi diggéey baax yaay ak ñaamu ndaw ñoo ngi leetoo baax yaay moo ñëw ginnaaw baax yaay ngi jéem a dóor ñaamu ndaw ak arrière